bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa kon ziyaar bi ak nuyoo bi dama koy teg ci loxol sëriñ Saalixu ibnu Cheikh Mohamad Murtada bu boobaa nuyu naa sëriñ sépp kilifa yépp su ma nuyoo jëwriñ sëriñ Yuusu Jóob nuyu naa ndongo yépp ndax loolu dafa moom daa bëgg di wax loolu daanaka moo jëmmal mën nga ne ndongo yépp di am mbégte lool nag ci jotaay bi kàddu gi may jël dama koy jël ci sama turu bopp waaye di ko jël ci turu professeur Lamine Gueye mi nga xam ne mooy recteur université Cheikh Ahmadul Khadim te mu amoon yéene lool teew ci jotaay bi sàkku ci man ma teewal ko te fekk te booba jot naa sama invitation bopp mu doon jotaay boo xam ne suñ ma ci invité wutoon ma yëg ko rek farata la ci man ma teewe ko ndax li nga xam ne liggéey la bu am solo bu sëñ Abdul Hakim def ni ko sëriñ Chouaïbou Kébé jiitale dafa mel ne fardu kifaaya boo xam ne ñépp la ko defal lim ci wane ci xiima yaakaar naa ne mëneesu koo natt kon dañ koy ñaanal yàlla nangul ko liggéey bi barkeel ko te sàmm ko defal ko fan wu gudd di ñaanal nag Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla yàggal ko fi lool te yokk ko wér lii mu def dafa doon loo xam ne liñ ci mën a wax bari na lool waaye xam naa kon dañuy gàttal waxtu rek waaye dama cay gis lii solution bu wax mooy ñun lu ñu moomal suñ bopp muy valeur ak xam-xam boo xam ne dafa nekk ci biir yoon wi nekk ci biir njabootuk sëriñ bi joxoñ na joxoñ bu am solo ne bala ñuy dem di sonn ci beneen ndono beneen turaas dañoo war a liggéey ci suñ turaasu bopp te exemple bi mu joxe ci Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa doon loo xam ne soññ na kenn ku nekk waaye dama koy wax ne ko nag at tasawurul xadaar yi bi nga xam ne moom la génne damay bëgg mu teg ci as-sulukul xadaar yi maanaam ni mu tasawure Cheikh Mouhamadou Mountakha boo xoolee ak dundam noonu la ko jëmmale ay jëfam noonu la ko jëmmale moo tax ubbi nga buntu gëstu boo xam ne damay yaakaar ne Cheikh Mouhamadou Mountakha xafisahullahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara li ñuy wax équipe interdisciplinaire lañ soxla dëgg-dëgg pour jàng ak dundam ginnaaw bi nga xamee ne yow jaanib fikri bi génne nga ko fésal ko waaye nañ xool nag bi mu tàmbalee jëf ba nëgën yi ay jëfam la dara wàccu ci lii nga wax bu ñu jëlee rek Covid bi jàll baat yu gàtt yi mu ci wax loolu laajoon na ay séminaire ay journée de réflexion parce que gisuma ku aborder maanaam Covid bi ci xalaat ak ci jëf ku mel ne moom ba mu ne mbindeef la ci mbindeefi yàlla yi loolu lu xóot la lu mat a jàng moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha comme dañuy junj rek jar na ay équipe interdisciplinaire maanaam ay sociologue ay psychologue kenn ku nekk fànn ba nga taxasus ñu xool ko ak dundam parce que loolu njariñul humanité la ñun fu ñuy joxee xam-xam ci àdduna bi am nañ lu ñu fa yóbbu waaye nag li nga wax dafa am solo bi ngay joxe sa parabole bi nga def ci ki dem fa ñuy miin yi da nga cee waxaa lu am solo mais nit ki mën naa am miin te du doon ab tëgg mën naa am miin te du xàmmee ya ca am valeur ak ya ko ca amut bu demee ba xàmmee ko it mën na koo bañ a mën a tëgg bu normal
dama koy faral di wax day mel ne ñun dañoo am géej waaye géej nag fokk nga am jumtukaay yoo ca dugge kon jumtukaay yooyu nañ ko wuti buñ ko wutut dana jafe li ñu am ci ay kunuuz ñu mën a jariñoo jumtukaay yi boo amul loo xuuse ci biir géej gi amoo bato amoo jumtukaay yim laaj kon li ñuy wuti ci xam-xam ci àdduna bi dama jàpp ne ñun ñépp ñiy jàng ay jumtukaay lañ ko war a def bu ñëwee nag liggéeyal ko ci li fi Sëriñ Tuubaa ak njabootam def ndax li ñuy wax ci Lays defe naa Lays la ñuy wax ne imaamul Lays kaana afqaha min Malik walakinna talaamizahu dayya'uhu loolu bari na ci ñun ñoo xam ne lañ yor ci valeur dañ ko génnewut fan yii rek laa gis benn texte bu kat yoo xam ne sama waajur moo ko bind mu mel ne sëñ Falloo cay wax diggam ak Senghor muy loo xam ne matul ay fukki bind mais dafa fees del ak xam-xam ci diggante ab vision boo xam ne ci wàllu politique ak nitug diine yu mel noonu dañ koo am mu bari lool waaye yow joxe nga aw yoon kon yal na yàlla fay la ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi lool di sant ci turu université Cheikh Ahmadul Khadim ndax lii mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon di sant sëñ Yuusu ci cadre bii nga xam ne def nañ ko defal ko xam-xam lépp nekk loo xam ne rek mooy la Sëriñ Tuubaa bëggoon mooy dëkk bi nekk dëkkub xam-xam ndax saalisuhal ihyaa'u lil ulumi dañoo toll foofu fi mu ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu